ad-darsu at-taasi' ashar bindub fukkeel ak juróom-ñeent ci téere bii di al inshaa'u saxiix ci xaaj bu njëkk bi muy al juz'ul awwal jismu nazihin yaramu nazih maanaam leçon bi moom da ciy bëgg a wax turi cër yi nga xam ne ñoo nekk ci jëmmi doomu aadama am na boo ci wees woon nag waaye bii beneen la al ibaaratul inshaa'iyatu wal mufradaat jiz'u nazihin dattub nazih maanaam digg jëmmam jiz'u bu dee ci garab nga wees woon nañ ko mooy jëmmi datt bi lu bokkut ak car yi ci kaw ak reeni ci suuf bu dee jiz'u ci jëmmi doomu aadama nag mooy digg nit ki rek boo génnee bopp bi ak cat yi maanaam ak tànk yi ak loxo yi la ca digg ba rek nga xam ne yépp ci la jàppandu mooy al jiz'u ni ki biir beeg ginnaaw geeg dënn bi ak ya méngoog ñoom nazihun nazih waasi'u sadri aji yaatu ab dënn la nazih ab dënnam dafa yaatu as-sadru mooy firi dënn kon amma sadru yuusufa ndaal dënnub yuusuf fa dayiqun aji xat la yuusuf moom ab dënnam dafa tuuti dafa xat adlaa'uhu ay faaram aridatun aji yaatu lañu yuusuf ab dënnam dafa xat waaye ay faaram dañoo yaatu katifa nazihin ñaari mbaggi nazih katifa nazihin ñaari mbaggi nazih aaliyataani ñaari aji kawe lañu nazih ñaari mbaggam dañoo kawe dañoo yëkkati ko zahruhu digg ginnaawam mustaqimun aji jubla ak ginnaawam dafa jub kocc aadilun ku tudd aadil mox dawdi bu zahri aji lunku ginnaaw la mooy safaanu mustaqim bi mooy ginnaawam dafa doox dafa dëng mooy mox dawdi bu zahri aji doox ginnaaw la wala aji lunku ginnaaw la nazihun nazih doomirul batni aji woos biir la mooy safaanub ku rëy biir ku biiram woos mooy koo xam ne biiram dafa dugg ci biir rëyut dafa nuux mooy doomirul batni nazih ab biiram dafa woos daqiqul qasri aji sew ak sàllwet la aji sew ak wet la ak wetam dafa sew tawilul qaamati aji gudd ab taxawaay la mooy dafa njool taxawaay bi dafa gudd qaamatu salimin taxawaayu salim qasiratun aji gàtt la salim ab taxawaay bi dafa gàtt mooy dafa gàtt rek moom salim al atraaf rek na mu ñëw ci cat yi yaakul dina lekk samirun samir wa yaktubu tamuy bindee bi yadihi ci loxom ba alyumna bay ndeyjoor samir ci loxom ndeyjooram lay lekkee samir ci loxom ndeyjooram lay bindee laa yada'u du teg mirfaqayhi ñaari coñcoom ala taawilati ci kaw taabal ji am du jël ñaari coñcoom teg ko ci kaw taabal ji laa yadrib du dóor rifaqahu ay kamaratam bi qabdati yadihi ci ngëbug loxom ci ab kurfeñam du dóor ay moroomam ci ngëbug loxom ci ab kurfeñam faxza aadilin ñaari luppi aadil ñaari pooji aadil qawiyataan ñaari aji dëgër lañu aadil ñaari poojam dañoo dëgër saaqaahu ñaari yeelam daqiqataani ñaari aji sew lañu ñaari yeelam dañoo sew yadribu dina dóor kuratal qadami balub ndëggu ba mooy bal bi ñuy futbale rek bi musti qadamihi ci digg ndëggoom mooy kii futbal fi muy dóore bal bi mustul qadam kon mooy digg ndëgguli ki nga xam ne buy futbal fi lay dóore bal bi wala buy tël bal bi ñu ko wax ci tubaab métatars mooy mustul qadam mooy al juz'ul awsat xaaj bi nekk ci digg bi min al qadami bayna al kaaxili wa asaabi'il qadam lim bëgg a wax rek mooy kon ci aadil lay wax ba léegi dafa waxoon ne ñaari poojam dañoo dëgër ñaari yeeram dañoo sew buy dóor bal bi da koy dóore ak digg ndëggoom kaffa nazihin ñaari tenqi nazih
raqiqataani ñaari aji sew lañu, nazih ñaari tenxam dañoo sew, nadifataani ñaari aji set lañu dañoo set ñoom ñaar. li kullin ñeel na kenn ku ne min maat ñoom ñaar xamsu asaabi'a juróomi baaraam, kubral asaabi bi gën a mag ci baaraam yi al ibham mooy baaraamu dëy, mooy baaraam bi nga xam daa beru nale, baaraam bi gën a dijj te gàtt mooy baaraamu dëy. adaquha ba ci gën a sew nag alxinsaru mooy baaraamu sànqaleñ, mooy bi sës ci wet gële te tuuti rek. albasa solal na nabil bin sarahu baaraamu ndomburam wala jekk jaaro, xaataman ab jaaro dahabiyan buy ko ju gurus. nabil dafa solal baaraamu ndombaram jaaro burus. atwalul asaabi'i gën jaa guddi baaraami alwusta baaraamu diggutu. asababatu baaraamu sànnikaay nag bi jaanibil ibhaami nekk na ci wàllu baaraamu dëy. kon foofu gis nga tuddal na la turi baaraam yëpp. aw dañuy wax baaraamu sànqaleñ moo di alxinsar, ki ci topp mooy baaraamu ndombor mooy bi ngay takk jaaro moo di albinsar, ki ci gën a gudd nekk ci digg bi moo di alwusta baaraamu diggutu, ka ca topp nga xam ne mooy baaraam bi ngay joxoñi moo di assababatu mooy baaraamu sànnikaay. baaraam bi nga xam moo beru nele te gën caa dijj nag mooy baaraamu al ibham mooy baaraamu dëy. al ibham boo xoolee bind ba am na ay mufradat yu am solo yoo xam ni mu ngi jëm ci turi cër yi nekk ci jëmmi nit ki. ad-darsu al-ashruun lii mooy bindub ñaar fukkeel ci téere bii di al inshaa'u saxiix ci xaaj bu njëkk bi mu di al juz'ul awwal. ana uhibbu tamarin ar-riyaadiyya lool mooy turu bind bi. ana man uhibbu dana bëgg at tamarina entraînement ya ar-riyaadiyata yi ko jóg sport yi sportive. dama bëgg xeeti entraînement yi sport yi. al ibaaratul inshaa'iyatu wal mufradaat. al isti'daadu lit tamarin moom lay njëkk a wax. al isti'daadu waaj ga lit tamarin jëm ci tàggatu ya ci entraînement ya bu ñuy waaj jëm ci entraînement yi loolu mooy jiitu. yaqra'u dana fëgg. al muraqibu surveillant bi. al jarasa sonnerie école bi ki nga xam ne mooy surveillant bi nga xam ne mooy saytu école bi moom jàngalut waaye mooy saytu école bi ak ñiy jàng si moom mooy sone école bi mooy dana fëgg sone gi. naxruju danañu génn ilal mal'a bi jëm ca fowukaay ba sufufan mbir mu ñuy ay sàppe munazzamatan yu di ñu jëkkal wala yu di ñu organiser. ginnaaw bu fëggee sone gi ba mu sone nag nga xam ne génn jot na ñu daal di génn jëm ca fowukaayu école ba. suñuy génn nag dañuy def ay rang wala ay sàppe yoo xam ne yu jëkk lay doon. naxla'u danañu summi siyaabana sunu ay yére athaqilati yi aji diis. ndégam dañuy waaj a def tàggat yaram kon suñu yére yu diis yi yére yu mag yi dañu koy daal di summi. naxla'u danañu summi siyaabana sunu yére athaqilata yi aji diis. nasta'iddu danañu préparer mooy danañu waajal li tamarini ñeel entraînement ya ar-riyadiyati yi ko jóg sport. dañuy waajal nag léegi def entraînement yi nga xam ne moo jëm ci wàllu sport. mu ne maalu màgg aji ma la rafetal na ar-riyadata tàggat yaram ci tàggat yaram daal moo baax te rafet rek loolu lay wax kon moo ci topp. naqifu danañu taxaw suufufan mbir mu ñu ay sappe mustaqimatan yu ay jub. bu ñuy def entraînement yi dañuy taxaw doon ay sappe yu jub wala def ay rang yu jub kocc. ya'muruna danañu digal al muallimu jàngalekat bil istiraxati ci noppalu summa bil isti'dad topp ci waajtaay wa. jàngalekat dañuy jox ndigal ngir ñu noppalu daal ñu jox ndigal nag ngir ñu wàcc jëm ci entraînement yooyu. nabda'u danañu tàmbali at tamarina entraînement ya bu ko defee ñu daal di tàmbali tàggat yaram yi. nasiiru danañu dox bi xutan ci ay jéego mawzunatin yu di ñu peese. dañuy dox ay jéego yoo xam ne jéego yu tolloo lay doon
du nu la neex doxe waaye day am nuñ koy limité ak nuñ koy tolloolee ci sport bi. nu xër wi danañu lagg wala danañu waaxu danañu lagg ci wolof lañ koy wax ala ruusi asaabi'il aqdaami ci cati baaraami ndëggu ya. dañuy lagg mooy koo xam ne nekkul di dox ndànk, kuy lagg mooy koo xam ne nekkul di dox ndànk waaye nag nekkul di daw, dafa nekk ci diggante bi rek. suñ koy def nag ñu koy defee suñ cati baaraami ndëggu, suñ cati baaraami ndëgguy tànk. narkulu danañu daw, danañu ji daw itam mooy daw gi nga xam rek. nujri yi danañu dawal xarakaatin ay mouvement wala ay geste tanafusiyatan yu jëm ci wàllu noyyi. danañ def ay geste yoo xam ne ci wàllu noyyi lay doon, lépp ci tàggat yaram bi la bokk, maanaam ci sport bi la bokk. lil qiyaami ngir taxawe ga bil xarakaati ca mouvement ya ca yëngatu ya as suwaydiyati yu ko jug Suède am réew la, dafa am xeeti entraînement yoo xam ne nag daa mel ne fa la cosaanoo, yoo xam ne ci wàllu sport la jëm, xëy na itam mu jëmaale ci wàllu wér-gu-yaram. moo di alxarakaat suwaydiya mën naa am ay façon yu bare bari yu bokkut nag. nee na nag ngir ñu mën a def alxarakaat suwaydiya yooyu, naqifu danañu taxaw fii daairatin ci ab kuréel, ci ab cercle mooy ab rond, kabiratin bi aji mag. dañuy taxaw ci benn rond yi boo xam ne bu rëy lay doon, ci benn cercle bu rëy. na mudd danañu tàllal al aydiya loxo ya ilal amaami jëm ci kanam, dañuy tàllal suñuy loxo nii mu jëm ci kanam. ilal alaa yi ak jëm ci kaw, dañuy tàllal suñuy loxo itam mu jëm ci kaw. nax nii danañu sëggal ar sa bopp ba, bokk na ci li ñuy def itam dañuy sëggal suñuy bopp ilal yamini jëm wetug ndeyjoor wa shimaali ak wetug càmmoñ. daañu di wengal suñuy bopp wala di dëngal suñuy bopp mu jëm ndeyjoor ak càmmoñ. nax nii mu ñëwaat foofu danañu sëggal wala danañu dooxal bu dee ci ginnaaw, danañu lunkal wala danañu dooxal aw zahra ginnaaw ga ilal amaami jëm ci kanam. maanaam dañuy dooxal suñuy ginnaaw mu jëm ci kanam, mooy nit ki mel na ku bës ab biiram mu jëm ci kanam rek, ginnaaw gi dugg ci biir. nas nii danañu lem wala danañu dëngal aljizan digg yaram bi. aljizan weesoon nañ ko ci ab bind ci ginnaaw, mooy jëmmi nit ki soo génnee loxo yeeg tànk yi ak bopp bi, jëmm ji rek nga xam ne ci la bopp bi sax ak loxo yeeg tànk yi. danañu dëngal jëmm ji nag wasaaqayn ak ñaari yeel yi moom it bokk na ci yëngatu yi. nasibu danañu tëb mooy danañu sote, danañu wadd. ash-shu'ur wal awatif moo ci topp. uhibbu dana bëgg at tamarina entraînement ya ar-riyadiyata yi ko jóg sport. innaha naka moom tuqawwi dana dëgëral, bu fekkee baat bi topp ñëwut wala foofu lay am, tuqawwi dana dëgëral aw yaram rek. tuqawwi al jisma wala tuqawwi al badana. mën ngaa xool tamarin qawlan aw kitabatan. in sax maa yali copier lii di bëgg a ñëw yàlla bu dana fa samirun samir bil ghummaydati ci powum al ghummayda weesoon nañ ko ci ginnaaw. am pola moo xam ne gone yi ñoo koy faral di def, kenn day gëmm wala mu wan leen ginnaaw, bu wàññee ba lim sàngam nag ñi ci des daal di làqatu ji, su noppee nag mu leen di wër, comme gis rek perte nga, bokkutoo ci fomi. mooy al ghummayda weesoon nañ ko ci ginnaaw. suñ jàppee kenn nit ñi di yuuxu. samir day foohum al ghummayda. waqaat daanu na, waqaat tabbi daan firi waaye foofu daanu na rek, waxuwate moom yarkut dana daw, da doon daw far daanu. asraa gaaw na ilahi jëm ci moom saami ku tudd saami nag daal di gaaw jëm ci moom. an hadahu yëkkati na ko, xam nga nahada jug na lay firi, an hada nag mooy yëkkati, maanaam jugloo ko. wa nadafata mu setal siyaabahu ay yérem, da koy yëkkati daal di fëgg ay yérem mu set. usiba joteef na ko moom samir moom nga xam ne moo doon daw far daanu, bi juruuxin ci ay gaañu fii rasihi ci boppam. wa musjiqata xotti def xamisuhu yérem ba, xamisuhu mbubbam ma wala simisam ba. sa tuqaasuhu xasat naa fa yonteeg moom ummuhu yaayam. neen dafa am ay gaañu ci bopp bi, yére bi mu soloon daal di xotti ko soo àggee nag yaayam dana jëflanteeg moom.